bismillahi irrahmani irrahim. wa qiila zawwajaha wahbun wa qiila wuhay bun ammuha wa murab biha bi hijrihimi. wahbu moo ko maye mbaa wuhay bu kay baay taxam kooku lañu ko mayoon moo ko yaroon ca ëttam. wa hiya hiina izin a'lan nisha sharafan wa nisbatan waftixaa ran min jududihimi. Aminata moo tiimoon jigéen ya ca jamonoom ci tedd ngaak puukare te kenn dabul askanam. fi shi'bi yawma sinal muxtaara qad hamalat wa qaala sahlu bnu abdullahi zul wadami laylal arubati hal la durru fi rajabin summal munaadi yuna di musmi alfahimi. ca shi'bu abu taalib ci bis bu di altine la ko mbéembuuree waaye Sahl ci ay njàngaleem dani guddi aljuma la leer ga toxoo teg ci baat jibee na ca kaw yëgle gane seem ña yelloo xam.